amin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana muhammadan rasulullah arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq li yuzhirahu ala dini kullihi walaw karihal mushrikun. mbokk yi ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala borom boobu nga xam ne moo méngoo ñu baax ñi seeni mbir di seede ne amul benn buur bu ñu jaamu ko dul yàlla di seede ne suñu yonent ki màgg si ñun mooy muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko tànn yónni ko si diine yi dëgg ngir mu feeñal ko si mbooleem diine yi donte yéefar yi bëgguñu diine l'islam. mbokk jullit ñi ñoo ngi ñaanal suñu yonent boobu yàlla gën a dolli barkeem ak xéewalam ak ñooñam ak ay saxaabam. ñoo ngi dellu siwaat tey nag si njàngalem asmawiya mu nekk téere bu siiw si ngirum imam Malik. suñu ñaari dars yi weesu ñu ngi woon si wàllu imam ak charte yi daje si imam pour mu mën a nekk imam ak li ñu sib si imam ak li ñu sopp si imam. tey nag dañuy ñëw si charte maamum mooy kii topp si imam bi di roy si moom moom it ay charte yi day daje si moom pour moom topp gi muy topp si imam wér. du ñu wax rek charte imam waaye bàyyi charte maamum it dafa am. nee na wa min shurutil maamumi bokk na si charte maamum an yanwiyal iqtidaa bi imaamihi dafay yéene roy imaamam. maanaam bu fekkente ne yow da ngay ñëw julli si ginnaaw imam bi te yow yéene woo roy si imam bi même boo ànd ak moom julli ba julli gi jeex yow sa julli yàqu na. imam da ngay yéene topp si ginnaawam. léeg-léeg nga gis koo xam ne nii mas nañoo daj si benn réunion benn waay mu ne man de damay topp seen ginnaaw rek waaye bu ma nee allahu akbar sama xol nekkul fii ma nga fële daal di tudd dëkk. ma daal di ko ni kon de waxtu yi nga fi julli yëpp amu julli. man ko ndax julli dafa bokk ci charte ma amum boo nee allahu akbar da nga yéenee roy sa imam waaye boo nee allahu akbar sa yéene mooy feneen la nekkul fii ci jàkka ji nekkul ci imam bi ma ne ko yow julli yi nga fi julli yëpp dara baaxu si dara wéru si sa julli yàqu na demal nga julli waat. kon da ngay yéene roy sa imam. mu ne wala yustaratu nag fi xaqil imam an yanwiyal imaama mu ne nag duñu utal charte wala yustaratu duñu utal charte fi xaqil imaam yi si àq imam an yanwiyal imaama muy yéenee nekk imam illa fi arba'i masaila lu dul si ñeenti masala yii rek. maanaam imam bi yéene ni man imam laa maa ngi jiite loolu moom duñ ko wutal imam charte lu dul si ñeenti masala yi ñu leen di bëgg a tuddal. maamum bi nag moom farataam mooy mu yéene roy si imaamam jamono booy julli topp sa imaam te yéene woo roy si moom rek sa julli yàqu na ndax loolu mooy sa farata yow maamum. léegi nag ñeenti masala yooyu moom lañ leen di bëgg a indil fii arba'i masaila fii salaatil jumaa si jullig jumaa maanaam imaam bi jiite jumaa moom day yéene ni maa ngi jiite jumaa ji. wa salaatil jami ak julli mbooloo julli goo xam ne nii da ngeen a daje fenn mu nekk jullik mbooloo. wa salaatil jami ak jullik boole maanaam boole ñaari julli. masalan tey ngay tukki julli dab la tisbaar nga yéene pour def salaatul jami tisbaar ak tàkkusaan nga boole leen julli ko ci benn waxtu nga xam ne da ngay def ñaari rakka sëlmal jóg defaat ñaari rakka sëlmal. mu ne julli googu imaam bi day yéene ni maa ngi leen di jiite ci julli boole moom daf ko yéene moom. su ko yéenewul nag moom imaam bi ba ni allahu akbar du ko mën a def na continuer jullee mu matal waaye bala ñoo julli nag lay wax ñi ko jiite ñun kat dañuy boole kon yéene na ko. kon kooku mooy ñaareelu masala bi mu ne wa salaatul xawfi ak jullik ragal maanaam da ngeen di julli
waaye noon baa ngi nii dëgmal leen ngeen di julli nag julli goo xam ne nii julli ragal la nga xam ne ñaari ràkk rek lay nekk. masalan xare bu si xare mën nañ koo def si xare imaam bi day ñëw jiite bu ko defee bu kàbbaree benn ràkk lay def ànd ak benn mbooloo mi meneen mbooloo mi taxaw di garder bu jógee si benn ràkk bi mbooloo mi àndoon ak moom daal di deltu ginnaaw mbooloo mi taxoon doon garder ñëw ànd ak moom si ñaareelu ràkk bi mu daal di sëlmal su ko defee ñoom ñëpp am nañu julli kooku mooy salaatul xawfi noonu lañ koy jullee da nga nekk ci champ de guerre julli jat ngeen di julli léegi nag ragal ngeen ni xañ na mën nañ leen a song fii te ngeen nekk tuuti mbooloo def leen ko ñaari xaaj bu ko defee mu nekk ñaari ràkk ñii taxaw di surveiller ñii ànd ak moom ci ràkk bu njëkk bi ràkk ñaareel bi ñoom ñu dem di surveiller ñeneen ñi doon surveiller ñu ànd ak moom ci ràkk ñaareel bi muy ñaari ràkk ñu daal di sëlmal loolu mooy salaatul xawfi mu ne wa salaatul istixlaafi ak julli ku wuutal it moom it imaam bi buñ ko wuutalee day yéene ni maa ngi jiite lan mooy julli ku wuutal mooy imaam bi dafa jiite ba si yàgg mu yëg si boppam ni njàppam toj na si biir julli gi day tàllal loxoom nii moo tax ñi topp si ginnaaw imaam dañoo war a am xam-xam imaam bu jullee ba si yàgg mu tàllal loxoom nii si ginnaaw rek mooy mi ngi sàkk ko wuutu su ko defee moom kooku day ñëw rek taxaw fi imaam taxawoon rek yeggale julli gi moom imaam mu daal di génn moom moo xam moom ngànt li mu am ba julleem yàqu na moom xam na ko moom imaam bi mu daal di génn léegi nag sopp nañ si imaam boobu suy génn na taf bakkanam mel ni kuy bori ndax mu sutura moom imaam bi na taf bakkanam mel ni kuy bori ndax boo doon julli ba si yàgg bori dab la da ngay wuutal keneen ku yeggale julli gi waaye yow imaam bi yow doo ko continuer moo tax mu ne waa salaatul istixlaafi ak julli ku wuutal nag mooy yow ngay wuutal keneen kii ñëw nag di yeggale moom day yéene moom imaam boobu day yéene yeggale julli gi mu ne wa zaada baaduhum fadlal jamaati wa zaada mu dolli nag baaduhum ñeneen ñi fadlal jamaati ñeneen ñi nag dolli nañ ci ngëneelu mbooloo foofu nag dañ fee wuute maanaam ñenn ñi dolli nañ ci ni booy jiite mbooloo nga yéene ne da ngay jiite ndax nga am ngëneelu mbooloo waaye nag foofu alal xilaaf la borom xam-xam yëpp ànduñu si ñii dañ see ànd waaye ñeneen ñi ànduñu si moo tax mu ne alal xilaaf yi foofu moom xilaaf la fii zaalika si loolu mu ne sopp nañu nag taqdiima sultaan yi jiital koo xam ne nii moom buur la wala président la mën nañ see dugal sax nag ab sëriñ kilifa diine gu mag dafa ñëw fii waaye imaam baa ngi fi imaam bi ni ko kilifa gi jiite ñu wala kii président la mu ñëw waaye président bu am xam-xam wuute nag suñu président yi nag moom président yi nga xam ne léeg-léeg sax seen Faatiha bu ñu koy wax dañ koy jaxase président yooyu kenn du leen jiital waaye président bu mel ni Erdogan nga xam ne dem na ba Makka sax ñu jiital ko fa ndax xam-xamam président bu mel ni Mohamed Morsi bu Égypte te ñu tëjoon ko ci kaso bi ba mu faatu nga xam ne daa fanaane naafilu guddi buy jàng alquran sa yaram day daw dem na ba Makka it ñu jiital ko fa mu jiite fa président bu mel noonu mën naa jiite waaye suñu yenn président yi nga xam ne léeg-léeg sax seen Faatiha du mat mënuñoo jàng ayatul kursi bu mat boo leen jàngaloo woon taaye nga sonal leen kooku moom du ñëw moom ñu koy jiital waaye nag ki nga xam ne moom saaxibu sultaan la moom dafa yor ak nguur wala mu nekk ab sëriñ masalan tey mën naa joxe misaal tey su kenn si xalifa yi ñëwoon fii si jàkka ji mën nañ ko ni
sëñ bi jiite ñu moom dañuy sopp loolu ñu def ko parce que moom kilifa la. moo tax mu ne wa yustahabu taqdima sultaan yi jiital as sultaan ak borom nguur wala kilifa fil imaama si imaam. léegi nag summa rabbul bayti ñu teg si nag borom rabbul manzili borom kër gi maanaam borom kër gi moom moo gën a yay si jiite bu nekkee si këram. waaw léegi nag man naa nekk nag si kër gi am ku dugg si koo xam ne nii xam na ni kii borom xam-xam la xam na ni kii am na xam-xam mu ni ko jiite ñu julli waaye nag day fekk borom kër gi nag jox ko ndigal moom du jox boppam ndigal de borom kër gee koy jox ndigal ni ko kaay jiite ñu bu ko borom kër gi joxul ndigal amul sañ-sañu jiite. moo tax mu ne summa rabbul manzil topp borom kër gi summal mustaajir topp koo xam ne nii moom mustaajir la moom ak dafa luye rek si kër gi moom du borom kër gi waaye dafay luye waaye nag borom kër gi xam na ni borom xam-xam la ñu jiital ko. ñu ne kon bu borom kër gi rombee ki luye si kër gi te dëkk fi kooku moo gën a yay si jiite maanaam tey bu fa borom kër gi nekkul al mustaajir ki nga xam ne moom dañ koo luye si biir kër gi. te loolu it war nañ ko gën a yaatal mu gën a leer ndax tey kër yu bari ay location la ña fa nekk dañ faa loué ay boroomi xam-xam nga fa ak ñeneen kon ki nga xam ne moom dafa loué si biir kër gi comme que borom kër ga nekku fa moom moo gën a yey si jiite. mu tax mu ne summal mustaajir topp ñu teg si nga xam ne moom dañ ko loué kooku yu qaddam danañ ko jiital alal maaliki si ki nga xam ne moom alal maaliki si ki moom kër gi mën nañoo jiital ki luye mu jiite ki moom kër gi ndax xam nañ ni ki luye boroom xam-xam la xam nañ ne jàng na diini kon bu boobaa moom mën alal maaliki kooku la ñuy jiital. léegi nag mi ngi lay wax nag léegi ñi nga xam ne ñoo gën a yay si jiite bu ñu dajee mu ne summa zaidu alal fiqhi bu ñuy ñëpp dajee ñoom ñëpp ñoo yem si alquran si jàng ñu dañuy seet ki gën a dégg fiq parce que léeg-léeg ay ustaas daje mais dañu xam ne kii moo gën a dégg fiq ni kooku mu gën a yey si nekk imam yu jiital ko mu jiite jàkk bi bu ñu yemee si fiq ñoom ñëpp ñoo yem si fiq boromi xam-xam fiq lañu suma zaidu fil xadiisi ñu seet ki gën a mokkal ay xadis gën koo dégg ndax nit ki mën naa man fiq te du man xadis waaye imaam yi fi nekk yëpp biñ leen càmbaree ñoom ñoo tolloo niveau si fiq ñu ni kon nañu xool nag si biir imaam yooyu kan moo si raw si xadis moo tax tànn imaam yombut bu ñu ñëwee si xadis ñoom ñëpp ñu yem si xadis maanaam ñoo tolloo si xam-xamu fiq ñoo tolloo si xam-xamu xadis ñu ne kon nañu jàll summa zaidul alal qiraa fil qiraat kan moo gën a mën a jàng alquran nag si ñoom ndax da nga gis koo xam ne nii dana dégg fiq xam xadis mais nag alquranam du rafet léegi dañuy xool ku si gën a mën alquran sa mokkal ga sa ahkaam yi wàcc maanaam alquran dafa am ay atte ni ñu koy jàngee fii boo fi yeggee da nga koo war a xëcc fii da ngaa war a taxaw fii bu la neexee nga taxaw fii yooyu atte yooyu dafa am si alquran ñu koy wax ahkaamu tajwid moom it dañ koy natt si imam su fekkente ni ñoom yem nañu fële dañuy xooli kële moo tax suma zaidu fil qiraati ki leen sut si am njàng alquran nee na bu ñu demee ba yem foofu it ñoom ñëpp ñoo yem si fiq ñoo yem si hadis ñoo yem si njàngum alquran boo lambee kii mu jàng alquran bu rafet ahkaam yëpp ñëw kii def noonu ñun nag suma zaidu fil ibada nañ seet ki gën a ñemee jaamu yàlla ndax ay nit dinañ ànd mais am na koo xam ne nii kooku moo gën a ñeme jaamu yàlla maanaam kooku jaamu yàlla ni mu si mel ñeneen ñi meluñu ko si du si tricher dara ñu ni kon nañ seet ki nga xam ne moo leen
gën a mën a jaamu yàlla. man nañoo dem sax ba ngeen yem si farata yeeg jàkka yi waaye am na koo xam ne nii moom saa yu jaamu yàlla ba pare dana def ay azkaaram bokkul ak ki du def ay azkaar nee na kooku it danañu seet summa zaidu fil ibada nee na bu ñu yemee foofu it si jaamu yàlla summal musinnu fil islam ñu seet ana kan moo mag si l'islam imaam yi yëpp ñu ngi fi yëpp ñoo si yem mais kan moo si mag nag si l'islam nee na bu fekkente ni gis nañ ne ñoom ñëpp ñoo tolloo it ci aas si l'islam ñu ne summa zun nasab ñu seet nag borom askan bu baax gis nga borom askan bu baax moo mujj ñu làmb ñu ne ah ñoom ñëpp seen askan baax na maanaam lu askan woo xam ne nii askan wu ñuy jam la ñu ne ah kon léegi tànn bi dina jafe de ñu ne summa jamilul xalq ñu seet nag imaam bi gën a rafet dañu yegg ba si jamilul xalq ban imaam moo gën a rafet si imaam yi foofu nag xam naa bu ñu fa yeggee nag dinañ am imaam mais bu ñu yemee si nag imaam yi moom ñoom ñëpp macha allah ñoom ñëpp a rafet meluñu ni man ah summa xasanul xuluq ñu seet nag kan moo gën a rafet jikko fii yëpp ñoo fi yem ñu ne kon nañu seet nag ki gën a rafet jikko ñu xool ñoom ñëpp ay jikko yu baax la ñu yor ñoom ñëpp dañoo rafet jikko ñu soog a ñëw nag ni summa xasanul libaasi ana kan moo gën a rafet yére ñu soog a mujjee foofu nag foofu mooy fi mujj nag maanaam yii yëpp seet nañ ko ñoom ñoo si tolloo léegi nag ñu xool nag ban imaam moo gën a rafet nag yére moo tax dañoo sopp si imaam nag nay solu maanaam nay solu kilifa waa imaam boo xam ne nii moom da ngay jóg rek daal di daanaka léeg-léeg am na garaam bu boo wékk fee moom dong ngay demee jàkk ja moom dong ngay jullee loolu kenn maanaam booy dem sa jàkk ja nag da ngaa war a sol lu baax da ngaa war a sol yére yu rafet moo tax danañu tànn imaam ba si imaam bii daal seetlu nañ ko moo dàq solu imaam yi moom kon bu ñu yemee foofu yëpp imaam boobu la ñuy jël moo tax ma ne summa xasanul libaas yi ñu teg si ki gën a rafet yére mu ne wa man kaana lahu xaqun képp xam ne am na àq nag fi taqdimi fil imaam yi am na àq si ñu jiital ko si mu nekk imaam wa naqasa an darajatiha mu daal di wàññi darajaam maanaam moom am na àq suñu jël ko waaye moom moo wàcc boppam nag daal di wàññi darajaam ni daal jiital leen diw rek mu ne ku def loolu karab bi daar ku mel ni borom kër gi moom moo gën a yey si jiite waaye mu ne déedéet man du ma jiite tànn leen keneen mu jiite in kaana abdan aw imraatan aw gayru aalimin masalan fa innahu yustahabu lahu an yastaniba su fekkente ni dafa nekk jaam waaw jeex na wala jigéen wala ku amul xam-xam moom sopp nañu ñu remplacer ko beneen imam boobu ñëw jiite man huwa a'lamu imam boo xam ne nii moo ko gën a xam moo gën a xam charte yi wallahu a'lam yàlla moo xam gis nga kon tànn imam du lu yomb ñun nag Sénégal dañuy foye imam ñun moom léeg-léeg ñuy jiital koo xam ne nii daanaka ñu topp ci ginnaaw ñëpp ko ab xam-xam ñëpp ko sut waaye nag moom moo fa nekk moom par force mooy jiite wallahu a'lam yàlla mooy ki xam yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam taslim baytul wilayati miftaahul zalaam wa miftaahul khuluudi wa khatamul quluubi